internet du Kër Massar point info ñu ngi leen di nuyu di leen ziar te nag yéen a ngi seen premier numéro waa koñ bi ñu koy amal si chaîne Kër Massar info naka dimanche bu nekk dañ dem waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy habitants wu koñ yi gox yeeg goxaat yi nekk Kër Massar Nord Kër Massar Sud Jaxaay Malika tout le département de Kër Massar incha allah fas yéene nañ fa teew waxtaan ak ñi fa dëkk te nag ñu ngi fii ci quartier bu naan Xërëb Kër. mu nekk benn quartier populaire boo xamante ne mu ngi nii tàkkaloog li nga xam moom mooy la décharge de Mbeubeuss war a toog nag waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom dignitaires yi le chef de quartier le délégué imam yi ak notable quartier yeeg ak jeunes yi pour waxtaan ak ñoom li jëm si li nga xam ne moom mooy seen koñ naka la juddoo seen histoire seen i potentialité mais aussi li nga xamante ne moom mooy les défis et les difficultés yi nga xamante ne koñ bi ñu ngi koy jànkonteel donc loolu waral tey suñu jotaay bi nii ñu fas yéene jox ki nga xamante ne mooy délégué de quartier bi imam délégué ñaana dèjà mu dalal ñu si koñ bi wax nu tuuti un peu si li nga xamante ne moom mooy quartier bi naka la sosoo aussi tey jii Xërëb Kër bu ñu nee Xërëb Kër sa xel yi nit ñi fa lay njëkk. waaw asalaamaaleykum waa KM Info. maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan émission bi nga xam ne moom ngeen commencé di ko def fii ci quartier Xërëb Kër bi nga xam ne dafa frontière au quartier yu bari kon bu ngeen ñëwee ba fii Xërëb Kër di ko fi defee ñun dañ leen ci sant di leen ci gërëm di ñaanal télé bi tam mu jëm ca kanam li ñu gën a rafetlu mooy télé yu bari ñëw nañ fi waaye télé bii mooy suñu télé. KM Info bi nekk biir Kër Massar di dugg biir Kër Massar di xool li nga xam ne moom la population waa Kër Massar di jànkonteel kon loolu du ñu def lu dul di ko sant di ko gërëm te di ko rafetlu fii nag mooy Xërëb Kër ñu ngi ko sos depuis 2000 bi ma fi ñëw di fi dëkk si kenn nangu fi woon dëkk si waaw waaye nag comme dëkk day màgg ñu ne zone de recasement lañu njëkk a defar muy zone de recasement 1 fekk fi quartier Fallou Sène muy Daaru Salaam 1B quartier cosaan lañu yooyu zone de recasement 1 door ci topp zone de recasement 3 door ci topp 2 door a ñëw parce que 1 moo dëkk ànd ak ñun ànd ak Xërëb Kër kon quartier la yu juddu bu yàgg juddu ni ñu war a juddoo aussi mais màggin bi moo xaw a yéex. li ko waral nag mooy dafa mel ni dañoo fàtte te pourtant soriwuñu dara Dakar soriwuñu dara Kër Massar soriwuñu dara Malika fii quartier bi moo frontière ak diggante Kër Massar ak Malika ñu ñëw sës rek ci décharge bi tamit quartier Xërëb Kër nag turu cosaan la ko wax Xërëb Kër rek bu dee xale la du comprendre mais mag ñi xam nañu. parce que cosaan bi mu ngi déparé Malika Kër Massar Mbaaw ñoom ñoo sos Xërëb Kër tur bi mooy ne bu dëkk bi musoon a metti ba du ñu am fu ñu lu ñu wut pour dundal kër ga fii rek nga daan ñëw fekk fi loo xam ne mun nga fi jeexi pataas wala jeex fi dara loo xam ne di nga ko mën a yóbbu kër ga lu ñu mën a dundee kon moo tax ñu tudde ko Xërëb Kër tur bi turu waxu lébu la waaye dafa symboliser ñooñu ñëpp moo tax quartier bi ñëw tamit ñu tudde ko loolu bi mu jógee ci loolu moo waral tamit yàlla def ci sama mbokk délégué de quartier yi bi ñuy dañu fal quartier Fallou Sène fal quartier Samsam 1 jóge ci nag door a fal quartier Samsam 3 muy Daaru Rahman quartier Gagnado Diao biñ ko falee ci la biñu dëkk ba pare ci lañ door a falaat encore zone de recasement 2 ñu jóge ci boobu encore falaat quartier Samba Dem muy Daaru Salaam 2 quartier Samba Dem la ñëpp di wax kon quartier yëpp ñu juddoondoo dal di nag population bi di màggandoo ñi nga xam ne ñu ngi jóge biir Thiaroye jóge biir Pikine biir Dakar yëpp ñëw dëkk si côté bi commencé dëkk ndànk-ndànk waaw foofu daal laa ni naa ko commencé pour wax leen historique dëkkuwaay bi. d'accord quartier bi wax nga ne 2000 la juddoo. wax nga ne aussi bañ fi dëkk si daanaka ñu bëri ñamuñ fi woon dëkk. waaw dëkkin bi si au début. quartier parce que ñëpp ñëwandoo wuñu. ñuy ñëw au début. ngeen fekk si leen balaa dëkk bi di màgg. balaa quartier bi di màgg wala gox bi di màgg.
yan défi ngeen fi amoon déjà première difficulté nga xam ne ba ngeen ñëwee rek dëkk si quartier bi rek jànkoon na ngeen ko directement balaa yeneen population bi di yegg si. waaw li ñu njëkkoon a jànkonteel mooy amuñu woon oto bu daan jógee ci tali bi dugg si biir dëkk bi amuñu woon tamit ay yoon kon pour nit ñëw dëkk si fi doo yombul woon mais terewul dëkk si nañ ci noonu inondation 2004 2005 mi nag bi mu ñëwee nag looloo waral nag ñëpp ñëw nag lépp lu fi waay amoon ci kër wala lépp loo fi mënoon a am ci loo ko mën a tabaxee débrouiller ba dëkk ca nga def ko. inondation 2004 bi ñit ñi di wut fu ñu jëm ñun booba inondé wuñu dañoo ñëw toog ñëw dëkk ci li nga xam ne loolu lañ yàlla jox bañ a buuxante kenn Dakar fii nga xam ne foofu lañ yàlla jox ku ci borom kër gu ci nekk rek dangaa jaayante ñëw jóge ci fayum luwaas bi metti ñëpp ñëw ci seeni kër comme Dakar am fi kër yombul comme fu la yàlla jox nga xam ne foofu la yàlla yóbbu kon loo mën a am ak noo ko mën a gañee noonu ngay def pour ñëw dëkk si fi ñu ñëw dëkk si fi xam ne tamit dëkk nag àll dëkk moo koy defar àll mooy njëkk àll demee tool yi dem dëkk ñëw nag doomu aadama yi moo ñëw dëkk si defar dëkk ba fekk nag état jàppale na ko fekk tamit mairie jàppale na ko waaw mais nag ñun suñu njàppale ak état bi dafa des parce que ñun fa ñu féetee dafa ginnaawe dafa enclavé mën na dafa ruxee pour nga def fi dara ba état gis ko wala ba état mën la ci wax dara wala ñu fi romb du yomb parce que ministre yi xamuñu li xew fii mais ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fi dëkk nag ñu xam nañ li fi xew bi may retourné ñëwaat nag ci inondation bi mooy Kër Massar ba mu daj boo ko commencé ca pont bu bees bi ñu defar nga jëm Buun nga jëm Kër Massar village yooyu yëpp dañu defar seen conduire ndox yi indi ko fii xërëb kër dañuy wax bassin wu xërëb kër bi moom mooy recevoir ndox moomu pour mu jàllale ko mu yóbbu ko Lac Mbëbës mu ngi ci sunu ginnaaw léegi nag yéen a ko constaté seen bopp bi ñu waxee budget bi nga xam ne moom la ñu investiroon ci canal ci bassin yi pour ñu waroon a def dex gu mag def ko xërëb kër dañ koo jéggi ñu ne seen budget attanu ko ci liñ ma wax waa ADM ñoom ñoo wax loolu ñoom ñoo géré woon affaire inondation bi depuis 2004 ba léegi li ñu waxoon ñun ñu dox ci dëkk bi di ko expliquer ñin ñi ne leen dal leen dinañ leen defar inondation dinañ leen defar ay canalisation defal leen ay bassin ba mu normal ba nga xam ne kenn dootul inondé ñun ñu ànd ca ak dëkkandoo yi yëpp di xaar ñu defal ñu loola ñu ñëw xottil ñu conduite bii rek jàlle la ko mu dem Lac Mbëbës mbalit meeg yëpp a ngi ci biir kenn du ko curé kenn du ko def dara te bassin bi moom moo yor li ma la wax li ko déparé ancien gendarmerie ba Kër Massar koo ne ancien gendarmerie ba xam na ko dañ defa pont bu bees bi lépp lu pont bu bees bi sotti ci ndox lépp lu marché ba sotti ci ndox fii la ko jëm si sa xërëb kër lépp loo xam ne mu ngi jógee Buun ñu actuellement unité 14 unité 16 unité 15 ña ngi koy defar pour def ay conduite yoo xam ne ñoo ko indi fii lak xërëb kër mais xërëb kër a ngi nii gis nga barax bi ni mu feesee dell bu ñu mënee dañuy defar inondation nag te fekk fi nga xam ne fa nga war a yóbbu ndox mi defaruloo ko kon yaa ngi nax population lii may wax ne dama koy wax ci samay dëkkandoo ñu koy dégg di ko wax sama dëkkandoo délégué de quartier yi ñu koy dégg pour ñu xam ne li nga xam ne loolu la ñuy wax ci kanamu ñin ñi ak li nga xam ne moo nekk ci terrain bi du benn ñun ñoo fi dund ñun ñoo fi yeewoo munoo yore sa bureau Dakar bëgg a waxal waa Kër Massar wala bëgg a waxal ki nga xam ne moom mooy dund ci biir ndox mi loolu nag bëgg naa vraiment seen télé bi jàllale ko ñu xam ne ay doomu aadama ñoo fi yeewoo ay sénégalais lañ comme ñëpp bassin yi nga xam ne loolu la ñu wax la ñu war a defar nañ ko defar bu ñu defaree bassin yi bu ñu ko defaree bu normalé kenn dootul inondé ba ñu commencé wax loolu ba léegi yàllaa ngi weddi seen i wax dañuy wax ni def nañ ay milliards def ko ay bassin yi te heure bu yàlla ji tawee rek mu weddi seen wax kon war nañu xoolaat seen bopp. miskin bi nag amul xeer wala di xaste wala di saaga muñ la am te muñu miskin bi moo gën a metti kon nag nañu changer système nañu ñëw defar bassin wu xërëb kër ak bassin wu dex gu mag Kër Massar ñaari bassin yi ñooy bassin yi gën a ngande ci Sénégal. nee nañu seen budget bi ñu amoon 2007 munul woon def bassin yi loolu tax ñu def conduite bi léegi nag amaat nañu beneen budget boo xam ne dañ leen koy waaj a jox ma ni leen nag comme am ngeen ko nag kon canal bassin wu xërëb kër bii ngeen tëboon war ngeen ko defar waaye li ma gis jëmagul kër ci ay naxe rek la naxe yooyu nag man vraiment d'accord ma ci fu ma ko mën a dénoncer ak télé bu mën a ñëw dinaa ko wax
jaaruñu ci yoon bi nga xam ne moom mooy soulager population bi. d'accord si bu ñu ñëw ba léegi si inondation yi au début yaa ngi doon wax ne quartier bi maanaam ñi doon daw inondation bi Dakar ñu ñëw dëkk si fii. donc ñu gis ne quelques années après encore yéen seen bopp gën a jànkuwante lu mel noonu lan moo indi loolu noonu bassin bi ñu fi tabax la wala conduit yi ñoo baaxul wala lan moo tax léegi xërëb kër si boppam. di dund li mel inondation. waaw mooy li ma la wax rek bassin bi buñ ko defaroon xam nga bassin moo war a moom ndox mi ñu koy sottil moom dañ ko war a sécuriser miire ko kiire ko dindi barax yooyu yëpp ba nga xam ne ndox bu jegee biir dëkk ba tamit dafay wàcc jàll. donc ndox yi ñëw ñoom ñooy déborder. ñoom ndox mi mooy déborder nag ñun ñi nga xam ne mosuñoo inondé ñun ñoo nar a inondé fuñ toll nii. feeg ñaari at ñett léegi bu tawaatee kër yi nga gis ñu taxaw nii yëpp danañ fi jógee te Parcelles Assainies gënuñ ñu xam nga dañuy wax Parcelles Assainies man damay ne sax Parcelles Assainies dañ leen a nax 20 ans ñu naan la Parcelles Assainies non Parcelles non Assainies la wala faux Assainies parce que 20 ans yow nga ni ñu lay tuddee Parcelles Assainies ba ñëw ren nii ñu lay door a defal ay canalisation ak ay bassin kon yow parcelle da nga war a changer tur tuddul Parcelles Assainies Parcelles faux Assainies la woon léegi ñu ngi koy door a assainir ñooñu nag gënuñ ñu seen kër yi fa ñu toog ñoom ñu leen di assainir ñun tamit ñun ñu koy indil ñun tamit suñu kër la ñu yarate si suñu ñàkk lañ ko jëndee de imaam a ngi nii notable yaa ngi nii ñaanuñu kenn ñaanuñu état ñun dañoo ñàkk suñu dërëm ak suñuy juróom ñëw fii ci Sénégal gii suuf bii boobu koŋ musul inondé bu ñu inondé dañoo indil ndoxu ñeneen waaye nit ki nag boo koy indil leneen da nga koy protéger defaral ay dig boo demoon fii ba jam ñaajo ñu ngi ko defar ay dig dal di xàlli defar bu mu baax boo demee fii Apix cité bii ñuy wax Apix suñu digganteeg Tivaouane Peulh dañ leen a terrasser defar leen ay bassin yu normal te loolu barki démb rek la defar bu dee defar nañu ñun duñu inondé te ministre yi nañu xoolaat seen wax ministre bu ñëw ci population bi nga naan leen waru leen fee dëkk fan la ñu dëkk ñun duñu ay extraterrestre duñu ay malien duñu ay guinéen duñu ay yeneen dëkk ay sénégalais lañu fii la ñu am fu ñu plateau boo fa demee dañ ko defar plateau gii biir Dakar boo fa demee dañ ko defar ba ñun ñi mën faa dëkk demal Médina dañ ko defar ñu dëkk fa xoolal Canal Fass dañ ko ubbi nit ñi seen ndox yi amuñu fosse septique fosse que amuñu ko yépp ci canal bi lañ ko branché fu mu jëm géej kon lu tax ñu defaral ñooñu ñun duñ ñu defaral xanaa ñun duñu ay nit naxaate bi dafa doy ñun ay borom xel lañ te dañuy dégg mënuñu xeex mënuñu xuloo mënuñu xaste muñ lañu am muñ gi nag dafa doy loolu nag en tout cas ci inondation côté inondation moom naxaate bi bari na ci te du leen jëriñ dara képp ku lekk ñaq doomu aadama yi néew doole yi da ngay suux nga jëm rek waaye doo jëm ci kaw. donc ñu leen di fàttali rek yéen a ngi seen émission waa koñ bi ñëwoon tey nag fii si quartier Xërëb Kër doon waxtaan ak aussi notable yi ak délégué quartier délégué ginnaaw inondation comme que koñ bi comme ni nga ko waxee te ñu ngi gis ne yéen a ngi sës ak li nga xam moom mooy décharge de Mbeubeuss ñuy wax aussi problème sécurité bi déjà naka ngeen ko dundee fii si koñ bi ak aussi côté éclairage public ndax gis nañ ne dëkk bu xaw a ruqe la comme ni nga ko waxee sànq ginnaawee la après sës aussi ak décharge bu ko waxee décharge de Mbeubeuss di nga wax problème insécurité di nga wax problème leneen ak leneen waa koñ bi tey fi mu toll naka la ñuy dundee phénomène insécurité bi ak aussi éclairage public bi fan la toll si Xërëb. pour moo wax la ne pour dëgg rek Xërëb Kër musul bénéficier wu ci dara ci loo xam ne lu jóge ci état bi la musul am. Promoville de ñëw na fi dem ca zone de recasement dal di fay def ay pavéem ak ay lampam bu leen neexee ñu taal ko bu leen neexee ñu fay ko lamp yi nga xam ne moo nekk ci poto yi damay bañ ñu ne damay politique wala damay ragg ginnaaw ragaluma ginnaaw kenn dëgg rek laay wax délégué de quartier la dama ŋaralee ñëpp laay njabootee ki ñu wax Assome Diatta moo ñu fi mayoon délégué de quartier mu nekk mu may la 8 lampes 8 projecteurs moom de mooy tàkk nii moom ngeen gis nii leneen li borom dëkkandoo yu notable yi ku ci nekk sa 25000 wala sa 15000 nga woo kenn mu ñëw taalal lampe buntu kër gi noonu lañ ko jàppoo am na suñu beneen dëkkandoo bu nekk fi ñu naan ko Auguste moom it mu am ku koy jàppale ñu naan ko Babacar mi yore Senelec bu Malika bi moo ñu may quelques poteaux nii ak ay lampe juróomi lampe loolu lañ fi amagum ci ren
ci ren la mës a am te pourtant ñu ngi fi bëgg a yàgg loolu daal bénéficier wuñu dara ci loo xam ne rek day jóge ci loxo état waaw looloo tax sax pour nga wax jiñ ñi pour ñu jóg di mobiliser wu pour di wax duñ ci sawar parce que dañ leen a nax ba sonn sawaratuñ ci insécurité bi nag commencé naa tane waaye lu amul suivi baaxul dañu bàyyi noonu rek fu neex waay jaar fu neex waay jàll ñu ne woon ba bés bi dañ koy sécuriser fu la neex jaar fu la neex génn mais ba léegi gisaguñ daal loo xam ne doy nañu ci kaw décharge bi nag ñu ngi koy defar waaye ñi nekk ci suufu décharge bi moom defaruñ fi dara waaw yàkkamti nañ ko nag ñu ñëw defaral ñu ba nga xam ni sunu njaboot gi danañu mën a xëy di dem di ñëw damay bañ a wax lépp ndax notable yi dañ ci war a wax looloo tax ma bëgg a vraiment jërë ngeen jëf daal. jërëjëf ñu jox keneen rek kàddu gi imam wala notable bi comme si kii ñu wax ñu un peu rek si li nga xamante ne moom mooy surtout man si insécurité bi laa ëpp gën a appesantir parce que yaa ngi wax ne lamp yi lañ jox mais yaa ngi koy wax ne ren dañ lañ ko doog indil si ginnaaw loolu noonu wala li jiitu loolu noonu ndax dund ngeen fi lu mel ni si insécurité bi est-ce que am na lu leen indil si ay tolof-tolof wala ngeen dund ko ay yu mel ni ay agression yu demee noonu te xërëb kër dund ko fii nii. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. waaw comme ni ko délégué waxee rek ndaxte doo jiital nit ki nga faxasal ko daanaka ñun délégué lañu jiital moom la ñu wax pour mu waxal ñu moo tax mënuñu wax kenn ku ne na wax ndaxte boo waxee rek ñun ñëpp ñooy wax ñu ngi ci gannaawam. waaye comme CD rek moo tax ñu ci ñëw toog ñu bokk jooytu ñun fii la fi yàlla boole dëkk looloo waral ñu ñëw waaye bu ñu ñëwee ku ci war a am rek moom waxal na la ku ci war a wax rek moom waxal na la ñun nu mu waxee noonu la ñu waxee ñun yëpp. am na loo xamante ne wedd gis bokku ci parce que yéen a ngi gis nii lii moom dëkk ci lii ak jaan yi ak ndog yi ak saako yi ñuy foot bugg a dëkk ci loolu dafa yéeme. am na loo xam ne dañuy wax ne man dama léeg-léeg ma dégg ñu naan waaw parce que ñoom ñoo dem dëkk fa gouvernement bi yóbbu leen fa waaw loolu amul ndaxte ku fuy dëkk rek mu mën a nekk comme fu baax rek dañ fa defar comme lu mu waxee plateau ak fale yëpp nii la meloon mais dañ ko defar buñ ko defaree dañ fi mën a nekk fii bu ñu fi ñëwee dëkk fii dara ne woon fi lu dul suuf bu weex tal inondation boobu bu ñuy wax fale buy jógee fale di ñëw mooy nu mu ko limee ba jaaru noonu ñëw lii moo ñu toroxal. bu ñu ko defaroon comme nu ñu defee Géejawaay def fii Kër Massar ci biir am neneen nu ñu defee fii dañ fi mën a dekke parce que ndox bi dafa am fu muy war a jaar dem ñun mën a fi continuer mais bu fekkente ne ndox bi awaluñu ko fu mu aw ñu mën a continuer fii nii bu yàggee dañuy jóg fii dem te buñ fii demee loraange la rek te ñu ay tamit comme nu ma ko waxee rek ñu tamit Sénégal lañ bokk ñu dimbal ci lañu bokk ci lañu war a dimbalee loolu la ñuy joytu affaire agression bi ngeen di waxee ak avant courant bi loolu laaj nga ko ci laaj bi ngay laajee délégué loolu noonu la nekkee comme kuy dekk ci àll ba rek sondeel rek lañ doon taale wala pétron yaa ngi dégg lii ku ci yàlla musal rek nga kii yu am na nga fii ci gannaaw leneen def nañ ko fii léeg-léeg nga dem ñu xoj la nangu li nga yor bëccëg ndar xam fii xoj nañ fii ñu ne nangu sa portable nangu li nga yor yëpp dund nañ ko fii léegi nag ñi mu wax ñoo ñu jóg poto yi ñoo ñu dimbal gannaaw yàlla parce que léegi leer na nañ boo demee fii mu ngi ruqi mooy mu ngi leer gaa da ngay mën a continuer gis li ngay gis nga kon dugg sa buntu kër waaye comme leer fii lañ yàlla moom fii lañ yàlla seddee nu mu garaaw duñ fii ñaan yàlla pour mën a fii nekke ndaxte buñ fi nekkul fan la ñu nekk loolu daal moo nekk li nga xamante ne mënuñu expliquer lu bari mais seedee li délégué wax moom lañ ciy teg kenn ku ne lii rek la nga seet lii mu ngi nii sa kanam yaa jàkkaarloo ak moom affaire baa ngi nii romb ndox mi mënul jàll fatt na ndox yi boo ñëwee ñun yëpp dañuy jóg fii bu ñu jógee fañ lañ jëm fan li rek la ñuy jooytu. ok asalaamaaleykum mbooloo mi ginnaaw bu ñuy sant yàlla junni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant di nuyu délégué ak imam di nuyu aussi jeune quartier bi di leen ñaanal aussi yéen waa rajo bi ak télévision bi KM yàlla leen defal leen jàmm defal comme télé yëpp bon ñun fi ñu taxaw rek émission la mun nga jaar fi ñu taxaw nii tey mot na 1000 émissions boo jëlee caméra bi nga dóor rek nga xam ne mot na 1000 émissions waaw parce que xam nga li olof di wax ne wedd gis bokku ci moo leen dal tey da ngeen ko def fi nga xamee fi ngeen ko war a defee te tey fi ma taxaw nii ak Dakar motul 2 kilomètres nga xool tey dëkk bi nu mu demee te tey émission bu am solo ngeen def tey fii nii dana yee ñu bëri Sénégal ku mu laaloo la da nga sa xel dafa soriwul ku fi xëy tey ci njóobeen ak njaay ne da nga lekk carotte wala soble wala pomme de terre mi ngi nii
mbalit bi nga xamee ne mooy jóge ci biir dëkk bi moom la ñu indi fii defaraat ko dugalaat ko ci biir dëkk bi saako soble yi ñu ngi nii mi ngi nii ñuy raxas boo lekko soble lekko pataas da nga dem jam ñaa xanaa da nga naan ndox bu sedd butéel yaa ngi nii lan moo indi tuberculose du saltel xoolal fii ndax niñ ko raxasee bon ay jàmbaar lañu dañ seen kër lañu yóbbu xasu kii wuñu leen parce que kenn ku ne fi nga li nga am rek moom ngay duggee marché mais tey fi mu toll nii boo ñëwee xam nga ndox bi xam nga raxas bi setul ma jaay la ko man commerçant la ma jaay keneen mu def ci mu congelé ko jaay léegi tuberculose par exemple damay wax rek am na te ku tuberculose mënoo ko xam mën naa dugg ci kaar bi tuberculose wala ñëpp kon affaire bi ñu Sénégal bépp la interpellé comme ni délégué wax na dëgg état bi aussi defaluguñu dara moom defalugul dara li fi nekk ñëpp ñun ñoo ko defal suñu bopp beneen bi mooy xoolal canal bi tey man mi wax ak yow tey ñëpp ngi may témoin jàpp naa fi yeew boo xam ne def na 8 mètres mën na ay 100 kilos 200 kilos yeew fii ku boo xoolee fii ay yeew d'ailleurs suñuy bëy yi ak suñu xaj yëpp lekk nañ kii ci téléphone am yeew ay yeew bu ñu la ko wanee da ngay wax déedéet wala boog dafa am yeneen ñaari sénégalais ñun fii ñu dëkk nii moo ñu gënal Almadi xam nga lu tax mu gënal ñu Almadi parce que fii la ñu am te état bi souvent xam nga aussi doo blâmer trop ay président parce que président bi mënul ñëw fépp mais am na ñu ko fi nekkal muy maire baa ngi dëkk nii këram ma nga ne député bi këram ma nga ne le kon xanaa biir Kër Massar lañ nekk kon bu ñu kenn wax ne yéen a ñoo fekkee yeewi Almadi fële niñ ko waxatee Medina moo gën a garaaw feneen Géejawaay moo gën a garaaw mais loo defarul du baax te yàlla dimbali ñu aussi inondation bi muy am Sénégal yëpp ñun mosuñu inondé fii day taw bay bëgg a dee da ngay jàll dem doo xuus sax ci ndox léegi nag mi ngi changé lu tax muy changé mooy gis nga lii te lii dafa nekk ancien gendarme mi ngi jóge Tivaouane Peulh la jógee ñu deree na ko paas jaar bu mu jaar nii ñëw xanaa sax boo koy defar nga ne xaaral sax ma pafe ko defar ko xoola ñax yi ci nekk moom mii ak ñun ñii ak suñu doom yii ñooy dugg ci canal bi fay ay caterpillar bu dugg di puus loolu lu ko war a def du mairie mais ñun duñ leen xaar comme yàlla def na ñëwaguñu waxuñu duñ ñëw de comme amaguñu ñëwaguñu ñun ñu defal suñu bopp ba état diñ ci fekk loolu ngay wax chaque jour kon yàlla dimbali nañu ci loolu mbëbës mi ngi nii ñun moom yàlla ñu yàlla dimbali rek yàlla moo ñuy sàmm parce que 2 kilomètres fii bon nit ki fi ngay dund pour mu neex xanaa nga gis lu rafet wala nga nooy lu rafet waaye ñun gisuñu nooy wuñ ko 2 kilomètres motul 2 kilomètres fii te ku ne dëkk na fi nag ay commandant ngi fi lu ne dëkk na fi parce que ñoom fii la ñu am ñëw fi mi ngi développé nag boo xoolee sànq yaay mi ngi dem kon ñun defaluguñ ñu dara courant bi fi nekk ak yëpp fi nekk ak ñun la nañ ñu dimbali ñu jàppale ñu suñu jigéen aussi même chose agression bi nag moom Sénégal bépp la tey Sénégal bépp la xëy na dëkk bi xëy na ci booy yi ñoom lu ñu gisee dëkk bi moo neexul moo tax ñuy agressé kooku moom Sénégal bépp la mais suñu booy yi te tey boo gisee émission bi sax mu neex ñu neexuñu mais sax parce que booy ñoom ñëpp du ñu génn xam nga xale yi ñoom bëgguñu lu may fubal dem nañ ci fubal bi ñeneen ñi ngi ci biir mais mun na ëpp fii lu fi nekk ci kër mu ëpp nag 300 maisons ëpp na ko xanaa war nañu mën dimbali leneen li délégué wax na dëgg gis nga toog biir Dakar toog sa bureau kilim bi wër la nga taal sa oto ñëw rek fii taxaw rombuñu li gën a ñàkk nekk normal sax mooy loolu yow ma dëkk fi xam li fi xew xam yeew yi xam li fi xew nga ñëw romb délégué nga ñëw taxaw rek bind yóbbu jox président yaa ngi koy nax xam nga loo war a def da ngaa war a ñëw dugg ci population bi laaj leen comme ni ngeen def tey nga laaj leen lan mooy seen problème lan la ñu wax expliquer la nga mën a saafara sa bopp booy métti nga dem ci médecin ne ko sama biir day métti biir la lay fajal ñun ñoo xam li fiy dund li ñuy dund fi te bu ñu kenn yërëm parce que waruñu ñu yërëm parce que duñoo gis nga fi ñu toll fi ñu nekk nii fii la ñu war a nekk même bu yàlla defoon sax par exemple ñu ñëw fekk ndox mi ñuy dëkk ci état léegi war na protéger population war na xam ne kon boog population bi màgg na waa léegi ñun bu ñu fi dëkkul woon nan lay mel fi nan lay mel ay bukki ak gaynde ñoo fi ne jàpp nit ñi lekk leen yàlla dimbali ñu remplacer ñu bukki ak gaynde yooyu état bi du ñu dimbali waaye toog dañuy seetaan am ay maire am man du ma wax dara président parce que bàyyi na ku ne xoolal ma muy maire muy kii ñoom ñooñu gën a xam ne parce que nee naa la këram mi nga nee xëy na nag yàlla moo tax jublugul ci ñun
mais xëy na bés dina ñëw mu jublu ci ñëw et pourtant war na jublu ñun leen gën a war a yërëm nag fii Sénégal li ma la wax lu leer laa lay wax nii da nga lakk pataas ak yooyu mi ngi nii ci saako bi lañ koy def saako bi nag dañ la koy jaay dañ la koy jaay feebar bi ci nekk ne dana la jàpp dana ma jàpp bidon ndox yi même chose kon lii Sénégal bépp la da ngeen ko filmer ngeen wane ko yéen a ngi nii jàkkaarloog moom di ko gis bëbës bi yéen a ngi di ko jàkk canal baa ngi nii lii bu yow sa jëm bopp yow mi def émission bu ñu la nee canal la da ngay wax déedéet ñax nga gisoo ndox canal nag buñ koy wax ndox la buy jàllale mais waxuñu ñax si yaa ngi dégg lu ñu war a wax bëri na nañu pour ma gàttal nañu dimbale ngir yàlla te yàlla tax parce que boo ñu dimbalee sa bopp nga dimbal président bu fi nekkee njaboot ñun ñëpp ay njabootam lañu gis nga fas yeegi yëpp nga fi ñëw lépp lañu fay romb kon yaa ngi dégg surtout yeew yoo xam ne buñ la ko waxee da ngay dee ñun di ñuy bañ sax ñun pour ñun bëgg ku ñu gën a dimbali pour dëkk moo tax yu bëri moom lu mu xam du ko wax parce que bu ko waxee duñ fi ñëw pourtant ñu ngi zéro mètre de Dakar 150 nga dem kon président ak maire yeeg yëpp nañu dimbali ñu gëstuñu ñu xam ne ñun aussi ci njaboot ko ñu bokk vote bu ñëwee ñun du ñuy voté boo fi ñëwee da ngay wax déedéet du ñuy voté comme tout le monde mais lu tax mu ñu defal lampe ñu defal hôpital amu fi bitig bi amu fi dara pharmacie amu fi dara amu fi gis nga lépp na dafay tuur ñun nag comme li nga kii ñun du ñu sànni ay xeer du ñu dem di taal ay pono parce que tey man mën naa ne man kilifa laa parce que sama kër naa ay doom yu mag laa yore du ma fi sànni ay xeer du mu def xam lu may def xaar yàlla rek bu ma xaaree yàlla dina ñëw. di kàddu yi am na solo donc mu ñëw rek si lu doy waar li ma comme ni nga ko expliqué léegi mooy saako yi ñuy ak butéel yi nga xamante ni ñu ngi ko fi raxasee bu ñu paree di ko defaat di ko jaay di ko defaat ay ñam encore di ko dugalaat si biir population bi donc mu nekk phénomène boo xamante ne wax dëgg yàlla phénomène bu doy waar la man moom daanaka mun na wax ne ñu ngi koy door a gis te bu ñu gisee canal bi ñu koy raxasee ñu ne lii nii lekk lañ siy def dem di ko jaayewaat population bi ñu koy dundee loolu lu yéeme la. xanaa damay introduire Badiane rek mu ñëw dèjà ñu waxtaan si li nga xamante ni dèjà moom en tant que yaay en tant que jigéen dèjà yow moom dama lay interpeller directement si lii ndax man naw naa gis ko bon yaakaaroon naa sax peut-être ay saako yu ñu def si yeneen bagage la mais saako yoo xam ne dañu ko war a fóotaat si lii ndox yu mel nii di ko jaay di ko defaat ay ñam di ko dugalaat biir population bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp di nuyu délégué ak chef de quartier jeunes yi ma fi fekk yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu KM Info maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen bëggee li ñëpp wax rek lii moom ku ko gis xam ne yéeme na vraiment yéeme na jaaxal nañu te amuñu ci solution comme li mu wax rek fii moom. ñun moom ay femmes de développement lañ xaaruñu ci ay politiciens ay kenn dañuy daanal doole suñu bopp suñu jigéen ci lii la ñuy xëy de di fóot ci salte yi di foraatu ci salte yi di jaay ci salte yi parce que lii lañ am parce que amuñu kenn ku ñu dimbale amuñu kenn ku ñu jàppale te fii zone de recasement gi ak xërëb tëb gi nii pharmacie nii hôpital amul dara lii moom ku ko xool xam ne yéeme na wax dëgg yàlla gis nga wol amul te bu ñu gisee mbëbës bi xoolal billaahi saxaar si microbe yi xet gu bon gi lépp ñun ñoo koy nooyi dañ doon wax corona man leen ñun corona duñ jàpp parce que corona nañ ba pare xam nga lii nga gis nii vraiment man damay gis sareet yi rek di chargé di dem mais lii xam nga ne lii ku si def lekk ko sama classe yu sàggan yi duñu ko raxasaat duñ ko eau de javel duñ ko def dara ñu moom yàllaa ñu sàkk rek di ñu sàmmal boppam mais lii ku ko gis xam ne vraiment wax dëgg yàlla lii moom yéeme na yéen ñi fi ñëw sax xam naa ba ngeen dalee dox ba tey mosu leen gis lu mel nii lii moom yéeme na ku ñu si dimbali ñu jël ñun de du maire man de maire avant xaw ma ñaata maire a ngi fi jàll te xamantewu mag ñoom sax ñun ñoom dañoo xaarul sax ay maire defal luñ ñu fi dara lañ ñu fi defaru lampe yi muy wax dernier moment si élection yi lañ koy door a am quartier bu nekk 8 lampe man mi ñaar laa ci am sama koñ mu nekk fa sax di leeral ku si néew agression bi mel na bu ma ko wax man lu ma am ñu sàcc ko maa nga zone de recasement pële 3 ca terminus ba wallahi azim xar mu ma am ñu sàcc ko léegi sama ginnaaw bâtiment mooy rassemblement gars yi lool jege mbëbës nii tout près microbe yi salte yi yëpp ci ñun la jëm wax dëgg yàlla te gisoo ku la ci dimbali yow rek yaa si dimbali sa bopp man yeew bi keroog ba bëgg gisee ñu foto ko dama doon bëgg a toxu sax te xaw ma fu ma jëm ndax man si inondation laa jógee ñëwaat ci inondation ñun Caaroy lañ jógee ci Kamba lañ nekkoon ci bâche lañu nekkoon ñu recaser la buñ la recaser te amul canalisation amul dara ñun suñu koñ mi ngi commencé taaxaat te demaguñu fenn kon xam nga ni fan lañ jëm
wax dëgg yàlla na yàlla jàppale ñu daal jàppale leen jàppale mboolee mu jullit waaw ñuy tàllal loxo daal ñi nga xam ne ñoo am doole te mën ñu jàppale wasalaam. mu nekkoon bàjjenu gox bi donc ñu wax un peu si li nga xam te moom mooy difficulté yi bon Dama Ndiaye dèjà wax ñu rek un peu si xërëb kër dèjà yéen jeunes yi lan ngeen soxla wala yan difficulté ngeen dund fii nii si koñ bi. D'abord ñu ngi nuyu mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ngi suivre si Kër Massar Info. bon yaakaar naa délégué de que ça soit mu nekk délégué de quartier wala imam ak bàjjenu gox wax nañu par rapport ak jafe-jafe yi nga xamante ne moom moo nekk fii nii ci biir xërëb kër bon population Kër Massar sax la ñuy waxal en l'occurrence monsieur le maire Adama Sarr problème mu Kër Massar mooy problème mu xërëb kër bu saafarawee problème mu xërëb kër mën naa ni problème mu Kër Massar ci wàllum inondation dana saafarawu même bu saafarawul à 100% na saafarawu à 90% parce que maa ngi la ko doon wax sànq ci yoon bi man la instant bi maire bi commencé na def désherbage dans certains secteurs mais yaakaar naa fii lañ ko waroon tàmbalee parce que daaw dañ leen teeloon alerté ne leen carrément li nga xamante ne moom mooy kanalu xërëb kër bi tant que nettoyé woo leen ko ba inondation ba kii bi saison de pluie bi ñëw su nawet bu ñëwee yaakaar naa dinañu nekk ci ay tolof-tolof ñu nekk di ko sàgganee ba taw bi ñëw il suffit que mu taw ñaari taw canal gi fees dell te jusqu'à présent instant bi ñoo ngi toog tamit di ko seetaanaat te buñ ko seetaanaatee tamit encore une fois de plus nawet bi bu ñëwaatee ci tolof-tolof yooyu la ñuy delluwaat dafay gën a metti daaw amoon na ay moto pompe yi nga xamante ne yaakaar naa municipalité bi jëndoon na ko mais zone de recasement bénéficié wu ci xërëb kër bénéficié wu ci lépp li nga xamante ne am nañ ko fii nii ñoo koy lijjantil suñu bopp en commençant par le délégué de quartier bi nga xamante ne moo ngi ciy def kémt lay kàttanam daaw am na moto pompe yoo xamante ne day pompe fii bu xëyaatee bu gontoo mu dem branché ko fële moto pompe bu ñu yoroon as néew ñun jeunes yi am ki nga xamante ne moo ñu mayoon moto pompe yi dafa dem ba lakk kon instant bii nii yaakaar naa nawet gi mooy ñëw te war nañ ci taxawaat surtout ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci état bi mu jàppale ñu ci côté boobu loolu laa am lu may wax su ma ñëwee ci côté insécurité mënuñu ñu tabaxal poste de police ba pare ñu dem ba élection yi jàll ñu ne élection avant élection yi lañ koy inaugurer à chaque fois chaque année ñuy xaar inauguration poste de police bi commissariat bi depuis combien de temps lan la ñuy xaar pour police bi ñu defaral ñu ko tey instant bi ñoo ngi dégg ñu ne léegi quand lañ ko def léegi policiers yi dañuy ñëw dañuy fanaan après ñu demaat au finish ñun on ne comprend plus parce que fii nii yaakaar naa tey ci wàllum sécurité moom la ñu waroon njëkk a xalaat am nañu espace bi tabax nañ ko ba pare kon lan la ñuy xaar pour kii ko muy benn pour équiper ko en même temps aussi tamit gars yi commencé ñëw def liggéey bi muy benn léegi bu ñu ñëwee tamit ci wàllum santé danga ko laal sànq wax ko wàllum environnement wax ko côté santé environnement bi ñun ñëpp ñoo ko gisandoo on est tout près du Mbëbës tey zone de recasement amul sax pharmacie parce que ngay wax poste de santé dañuy xaar ba am pharmacie amuñu pharmacie pour ñu dem pharmacie foog ñu dem ba tëli ba foog ñu dem ba station Kër Massar pour mën a dem ci pharmacie bi n'est-ce pas loolu noonu tey nekk na ay jafe-jafe yi nga xamante ne tey population bi ñoo ngi koy dund récemment am na benn yeew bi nga xamante ne kii woon nañ ko fii nii tey ci dex bi te ce qui veut dire kon dex yeewu boobu tey ana yaayam ana papaam am na yeneen yeew yu bëri nga xamante ne tey ñoo ngi ci biir kii bi délégué wax na ko sànq ci ay biir waxam am na dëkkuwaay yu bëri nga xamante ne tey boo demee ci biir Dakar en ville dañ koo defar dafa doon inondé tey canal yooyu defar nañ ko muy dem géej te ñun pourtant géeju Malika daf ñoo jege donc pourquoi pas canal bi ñu defar ko mu dem di versé wu ci géeju Malika su ko defee tolof-tolof yooyu noonu tey mu bëre parce que bëri na ay milliards yi nga xamante ne tey état bi mu ngi koy jël di ko yàq tey mën naa te ko yàq sax laay wax parce que récemment ñoo ngi organiser ay meeting di def ay lu ne xam nga loolu noonu tey yaakaar naa am na fi nga xamante ne xajoon na ko tey moo gën ñuy xaar ba nawet jot population bi nekk ci ay tolof-tolof su ko defee ñu naan dañuy def ay plan Orsec ak wala ñuy teg yeneen yi nga xamante ne aussi tamit dafay gàllankoor kii bi bu ñu ñëwee ci wàllum jeunesse bi dañu am ay problème premier problème bi yaakaar naa gis ngeen état du terrain bi terrain de football bi nga xamante ne yaakaar naa zone de recasement bi yëpp benn terrain boobu moo fi nekk terrain boobu depuis pas mal de temps ñoo ngi wax pour gars yi jàppale ñu si
pour ñu xool nan la ñu ko mën a defaree parce que mënuñu boo seetloo nawet bu jotee terrain boobu duñ fa mën a pratiquer lii di sport jeunes yi dañuy obligé dem li nga xamante ne moom mooy géeju Malika te ñun ñëpp xam nañ géeju Malika c'est une place bi nga xamante ne interdite n'est-ce pas raison de plus nombre de décès yi dafay bëree gars yi mën nañ ma témoigner chaque année lu mu dee di nga dégg benn jeune bi nga xamante ne dee na ci plage Malika bi lan moo ko waral parce que jeunes yi amatuñu fi nga xamante ne moom la ñuy dem pour foofu dafa épanouir wala di fa divertissement kon bëgg nañu gars yi jàppale ñu su baax par rapport ak terrain bi ñu defaral ñu ko xam nga parce que loolu tamit da cee baax ci wàllum jeune si boppam loolu dañ ko soxla bu baax a baax poste de santé bi su ma juumulee daaw ba ñuy def voté budget bi kii woon nañ ko ne carrément poste de santé bu nekk au niveau de zone de recasement 3 bi gars yi kii nañ budget bi pour defar ko boobu ba léegi ñoo ngi xaar lampe yi délégué wax na ko buñ ko taalee tey après dañuy toogaat dañ koy taal une semaine ñu fay ko toog pendant 2 mois 3 mois ñu taalaat lampe yi loolu lan moo ko waral dégg nañu ay branchement clandestin la mais tamit yaakaar naa ñi nga xamante ne tey moom ñoo nekk ci municipalité bi war nañu leeral par rapport ak li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllum éclairage public bi au niveau de Kër Massar surtout ñun nga xamante ne ñoo nekk fii zone de recasement ñu leeral nañu si bu baax a baax parce que agression yi ñoo ngi ñuy sonal xam nga parce que te ñu fiy def tamit lu bon ñu wax ko fii nii gars yi xama ko dëgguñu si zone bi dañ fee wàlliyaan si ñun ñi en tant que des jeunes ñoo fi dëkk te xanaa doo gis benn jeune bi nga xamante ne bokk na si ñun ba pare di def yenn yi te duñ ko dénoncer loolu amul kon loolu dong lañu amoon ay doléances yi nga xamante ne dañ koy wax gars yi bu ko defee tamit ñu jël si ay matukaay bu baax a baax. asalaamaaleykum maa ngi di nuyu ñëpp di leen jox seen wàccuwaay rawatina délégué ok di remercier rek télévision Kër Massar info bi am na solo li ngeen def baax na si loolu. oui may terme yi jeexale nag fii Demba Ndiaye jeexale lay commencé muy problème agression bu muy wax nii oui loolu moom franchement sonal nañu à 100% dafa ñoo sonal oui du guddi du bëccëg la amatul heure quoi ñoom heure bu ñu ko sentir lañ koy def te dara du leen si fekk soit da nga siy jàpp démb rek a si mujj am na benn boy bu ñu yónni fii jox ko 10 000 am ba ñu koj ko agressé ko ga pap di ñëw waa ji toj bu xóotu bu teel engagé ko affaire yooyu ba gaañ ko te buñ ko yóbboo it suba da nga ko fiy gisaat loolu daf ñoo sonal franchement sonal nañu waaye te ñun comme li suñu bàjjen gox bi wax léegi nii Kër Massar bi dañ naan ñun ñoo leen war a jàppale di leen jox information mais muy police muy gendarmerie ko si jox information après yow yaay des si biir waaw soit da nga ko jox information day dem di dox ba def ko tu ñaawtee fi sax xam ne yow yaay joxe information yi ñuy dal sa kaw wala affaire yooyu noonu te ñoom duñu jóg fu ñuy toog la ñuy toog kon nag ñoom bu ñu mënee dimbali te yàlla rek tax ñu defal ñu ko te nit ki tamit wax dëgg fa di suñu papa yi wax moo fi nekk ñun fii wax ñu almadi sax mais fudul almadi sax même Qatar sax fii mën ko gën a ndax fii la ñu am te nit ki foo yeewoo kenn du la laaj sa location kenn du la taxu foofu ngay jëm yeew yi moom bul sono soob ñun ay béy lañ ñuy diri sa du yóbbu mais xam nga ne luy jàpp béy ak ay xaj du yóbbu bàyyiwul ay xale yu ndaw yi nii xëy na peut-être kañ yàlla moo ñuy sutural di ñu sàmm affaire yooyu noonu rek. donc li nga xamante moom mooy canalisation yi ak aussi bassin bi nga xamante ñu ngi ko fi bàyyi te ba léegi mu ngi noonu ñu wax problème agression te commissariat nekk fi tout près te ba léegi mënul fonctionner donc mu nekk ay doléances yu am solo yoo xamante ne ñi nga xamante ñoom ñooy autorités yi war nañ si bàyyi xel. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi leen di nuyu di leen sakku ñaan di leen ñaanal jiital suñu délégué quartier mooy Al Husseini ñaan ku baax la ku maandu la ku gore la ci quartier bi lu ne fexe na ko lu ne def na ko ci li mu man ji ci toftal ko xamante ne mooy ci naayib mooy Abdoulaye Koli di ko ziyaara soo gisee ma jokko moom moo ma fi jiitu am na lu mu fi kam man kamaguma ko ci di toftal ki nga xamante ne sama rakka la sama jarbaat la mooy Baye Thiam di ko ziyaare ak ki nga xamante ne sama mag la
sama su kilifa la si kër quartier gi mooy Jibi Si wax na loo xamante ne ëmb na lépp di ko teg nag si suñ ki nga xam ne mooy suñ njiit mooy suñu lépp mooy suñu yaakaar bi ma fi ñëwee ak léegi mosuma fi kuloo mosuma fi xeek ci wàllu maanaa dëkkuwaay wala ci wàllu maanaa place boo xam ne dañ ko jënd te lewut mosuma koo dégg kon loolu maandu am la maandute am la ñu ngi ko si sant bu baax a baax nag man nag li nga xamante ne ci moom lañ may tuddee doonte néew naa si waaye teraanga la si man ci ñoom mooy imaam nag dafa war a jiitu ay mbooloo mu am fu muy jullee loolu amuñu ko def nañu suñu pexe boo xamante ne mën nañ fa maanaa daje jiitu loolu sax suñu ëppee fukki nit duñu këj foofu te amuñu doole biñ koy defar ñu ngi si sakku ñaan ñi nga xam ne ñooy dimbale jaamukat yàlla yi ñu dimbale ñu defaral ñu fi nga xamante ne foofu la ñuy daje jaamu yàlla ndax loolu su amee booba l'islam dana sax mi si quartier bi bu boobaa dañ li tuddee ay jullikat lañu waaye su fekkee loolu amut kenn ku ne takaw si sa kër e sa neeg julli fa loolu lu l'islam bëggul loolu dafa bëgg ngeen mbooloo nga xam ne ngeen ut foo xamante ne foofu ngeen tase ak maanaa yàlla foofu ngeen tase ak maanaa jaamu yàlla yi ngeen tase foofu di ñaan lépp lu ngeen ñaanal seen bopp ñaanal ko gouvernement bi yàlla dana ko yokku si gouvernement bi dana ko yokku si population bi loolu la ñu bëgg te loolu la ñuy ñaan te mu gaaw wax nañu li nga xamante ne moom la ñuy jooytu fii loolu rek lañ ci man bu doon am nañu suñ poste duñ si la sakku kenn parce que kenn fi nga dëkk yaa koy defaral sa bopp amul kenn ku lay fay salaire nga defar ko yaa koy defaral sa bopp kon fekkee li nga xam ne lu ñuy jooytu su fekkee mënoon nañ ko duñ si sa kaar kenn ñun ñoo koy defaral suñu bopp waaye li nga xamante ne lii la ñu man moom la ñuy def lu si des nag ñi nga xam ne ñooy def li population bi am ñoo koy def ñu ngi ko si sakku ñaan ñu ngi leen ci sakku ñaan leen ci xaar nag te mu gaaw ndax fu mu ne nii comme ni ñu defaree ni si tawaat bi su ñëwaatee comme daaw kon dana bon dana yem lool lii laa amoon li ma ci yokku ndax ñi nga xamante ne wax nañu lépp loo xam ne ëmb na fii wax nañ ko jooytu nañ ko wax nañ ko maa ngi ziyaare nag di leen ñaanal yéen mi nga xam ne yéen a taxaw ci affaire bii pour mu baax yàlla na yàlla yokku fan yi ak man-man bi yàlla suturaal leen fi ngeen bugg a àgg fi maanaa si rajo bi yàlla neen ko yàlla may ngeen yokku leen seen sutura yokkal leen seen sutura nangul leen seen jaamu yàlla si daraja Muhammad allahumma rabbi salli ala Muhammad wa sallam. amiin jërëjëf imam donc doléance yaakaar naa bu ma ko déggee bu baax mooy jàkk wala boog juma boo xamante ne war ngeen fa tase donc mu nekk aussi dëkk bu toll nii mu yaakaar naa ne li si ëpp ay julli lañ war nañ mën a am fu ñuy fi nga xam te foofu la ñu tase donc li ñuy tëralee si waxtu daanaka bëreetul délégué dama lay bàyyi rek nga tëj wax li nga xam te ne aussi moom bon ginnaaw ñu fi wax yëpp dégg nañ ko on a fait le tour des sujets yi nga xamante ne moom mooy ëmb quartier bi difficulté quartier bi ak potentialité quartier bi tout ça donc dañ lay bàyyi rek ñu tëj un peu nga wax sa dernier mot rek. jërëjëf waa Kër Massar Info tey dañu kontaan di ñaan tamit ngeen ñëwaat parce que lii rek doyul li ñuy wax li duuf ci nag bi xejul ci cin li waaye nag danañ profito bu wax loo xam ne lu wóor la lu leer la loo xam ne jéggaani wuñu ko moom la ñuy dund ànd ci ne ak ngëm yàlla gu mat sëkk ànd ci tamit ak dignité parce que nit ñi dañoo bëgg yenn ñi nga xam ne ñoo yore pouvoir bi dañu xaar ba nit ki torox nekk ci seen kanam di toroxlu ñu ne dimbali nañ la te nit ki bu fekkee ne yow ku am dignité nga ci sa bopp doo def loolu man d'accord ma ñu naan dañuy dimbali nangam dimbali kaay leen ngeen rang pour ñu dimbali leen loolu rafetul te sénégalais dafa xarañ sénégalais buy tàllal loxo bariwul bu ñu dimbalee tuuti rek dañu avancer li ñu wax yëpp nag dama ci wax solution parce que lépp lu ñuy def rek dañuy wax solution ci lu gën a gaaw
lu gën a gaaw nag ci inondation bi ak insécurité bi inondation bi solution bi mooy fi nga xam ne mooy lac Mbëbës moo nekk suñu diggante ak Malika ak Kër Massar ak Tivaouane Peulh parce que lag yi dafa am nu ñu bindoo bu ñu wax lac Xërëb Kër ak dex gu mag moo nekk Kër Massar village pour ñu xamul Kër Massar village dex gu mag foofu la nekk nga jógee dex gu mag ñëw Xërëb Kër boo jógee Xërëb Kër di nga dem lac Mbëbës état bi nag lu ci bëri xam na ko mais ñi nga xam ne ñoo ñëtti terrain bi ñoom ñooy nasaxal ñin ñi lac Xërëb Kër ak lac Mbëbës lac Xërëb Kër ak lac dex gu mag dañ ñu woon dañ koy sécuriser defar ko tabax ko ba nga xam ni li ko wër comme li ñu def waruwaay bassin ya fa nekk ak Baxdaat bassin ya fa nekk ña fa nekkoon demoon ñëpp rëccu nañ ko ñëpp a ngi bëgg a ñëwaat parce que defar ba daa rafet ñin ñi ngi xale yi ñu ngi def seeni sport am nañu seen terrain yoo xam ne récupéré waat nañu ko loolu la ñu bëgg fii nañu ko defaral sunu doom yi bañ a dem ci géeju Malika bi di fa labi wala di dem ci Mbëbës bi di fa defi sport loolu mënul nekk nañ ñu defaral li nga xam ne loolu la ñu wax te mën na nekk laajul ay milliards yu bari man gis naa mafia bi am ci mbirum inondation bi mafia bu rëy la dama koy wax te mën ngeen ko yóbbu fu leen neex mafia la lac Mbëbës kii rek la ñuy jël pokolin rek ak chargeur bu duggee foofa dal di defar dig boo xam ne daf ñuy protéger ba nga xam ne ndox mi du dellusiwaat ci population bi parce que dafa am mooy yu ñuy utiliser boo gisee ma koy wax man ak ñoom dañuy toog ci lu bari waa ADM yi nga xam ne ñoom la ñuy jox mbirum inondation ci Kër Massar heure boo waxee ñu tegal la ci leneen am na station de pompage bu ñu fa teg def ci ay milliards ñu ne bu nawet bi jotee bu ndox mi yéegee pompe bi day tàkk yóbbu ndox mi géej may loolu amul ndox mi bu tawee nit mooy jógee fu ko neex ki nga xam ne moom lañ ko jox mu gérer ko day jógee xaw ma Yarax lay jógee xaw ma Pikine ñëw taal ko ba ndox mi wàcc mu dem ñibbiwaat booba nag dana fekk balaa mu koy taal dana fekk nit ñi Kër Massar yëpp inondé nañ kon loolu solution bi mooy na am ku fay nekk permanent te station bi fañ ko teg dafa gën a kawe population bi ndox mi nit ñi dañuy lab ba pare moom mu door a yóbbu li muy yóbbu beneen bi mooy ndox mi da daan dem balaa VDN 3 di fi aw VDN 3 mooy corniche ba dañoo tabax corniche bi dal di fatt ndox mi nga xam ne moom moo daan jógee Kër Massar di génn dem ci géej gi corniche bañ fa def daf koo tëj ubbi nag benn yoon bu ndaw bi ñu ubbi boobu fa lañ teg station ba au lieu bu station bi tàkkul ndox mi demal boppam raamal boppam nit ñi duñu inondé ndox mi dañ koo tëj ndoxu Malika fii la jëm si ndoxu Tivaouane Peulh fii la jëm si léegi nag comme baare wuñu diggante Malika diggante Kër Massar ak zone de recasement bi ak Taïba 2 ak waa quartier sama xarit Ahmed Serif ñooñu am nañu émission sax bu ñuy def léegi bu ngeen demee ñoom ñooy ñëw mooy les riverains de lac Mbëbës ca laa bokk ñooy njëkk inondé ci ñëpp borom kër gi nga xam ne dafa jege woon ci luwaas dal di la mu fortaatoon akus ñëw mu dem dëkk ndox génne ko fa borom kër googu delluwaat di ndóol di ñaanaat nañ seetaat li ñuy def te loolu moo fi am borom kër yi dañ leen a delloowaat ñuy doonaat talalkatu loxo di ñaanaat te loolu rëccoon nañ ci génnoon nañ ci ba pare kon nag li ñu war a def daal pour mu gën a gaaw mooy nañ dem lac Mbëbës sécuriser ko mooy protéger ko defar dig bu ñu defaree dig ndox mi dootul def retour di ñëw ci population bi beneen bi mooy décharge Mbëbës ñu ngi koy defar nee nañ ñu ngi koy defar mais nañu gaaw sécuriser ko ba nga xam ne njaboot gi dootuñu génn fu neex waaye jaar di dugg fu neex waaye di génn ñu leen di contrôler barki démb def naa émission ci RTS ñu ngi koy teg fu ne waaye dama cee wax tuuti rek leneen li mooy njaboot gi nga xam ne dañoo war a jàngi te bu fekkee ne ñu ngi nee nañ ñu dem école demuñu école dañuy wiiri am fu leen neex jaar fa waa Mbëbës yi duñ leen contrôler population bi duñ leen contrôler li ko waral mooy ne sécuriser wuñu ko nañ ko sécuriser mu gaaw parce que nag ku fi feebar jibi si wax na ko léegi ku fi tuberculose wala nga feebar du tee mën nga xëy pale mën nga liggéeyee pale jële fi feebar bi yóbbu ko foofu wàll leen ñoom ñëpp kon nag ñax mu wow mi dañ koy war a defar balaa muy lakkaale ñax mu tooy loolu daal laa ni naa leen ko tëjalee di ñaan rek ñi nga xam ne ñoom ñoo war a dimbali population bi ñu gaaw ñu def loo xam ne lu population bi di teg seen loxo la
du doon ay wax kese moom dañ cee doyul sëkk waa jëf lañu soxla yàlla na yàlla defal jàmm. donc ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm si li nga xamante ni moom mooy pertinence su kàddu yi rafet na gis nañ li nga xamante moom mooy doléance yi mais aussi gis nañ solution yi nga xamante ni proposé ngeen ko donc ñu ñaan rek ne ñi nga xamante ni ñoom ñooy jiite réew mi jiite aussi collectivité yi ñu jot si li nga xamante moom nga kàddu yi fi jib pour ñu mun a saafara li nga xamante ne moom mooy problème yi ak difficulté yi nekk si gox-goxaat yi rawatina fii nga xamante moom mooy xërëb kër. donc ñu ngi rafetlu encore une fois seen ànd ak Kër Massar Info di leen ñaan ngeen gën a abonné parce que chaîne bi loolu moo ko yóbbu si kanam abonné di like di partager vidéo yi donc ñu leen di jox dig daje si beneen dimanche ak beneen gox si waa koñ bi ci Kër Massar Info jërë ngeen jëf.